bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu émission bi di jaar jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi nga xam ne moom la ñuy ñëw di ko jàngalante ak yéen. doon waxtaan bi nga xam ne ñoo ngi ko copier ci Serigne Moustapha Lo moom Serigne Dame Abdourahmane Lo ak soxna muslimu Serigne Touba jaar-jaar yi nga xam ne defoon na ko ci Serigne Touba ñu doon ci leeral suñuy émission yi jàll leeraloon nañ ci sancub Touba ak ni ko Serigne bi sancee ak ba mu ko sancee ñoom fa yóbbu ñu di ko tërbiyewu leeraloon nañ ci tamit Darou Salam ni mu ko mayee maam Cheikh Anta ak yee ci aju. kon keroog ñoo ngi jeexale woon suñu waxtaan ci Serigne Touba bi muy yeewi ñeenti jëwriñ yi nga xam ne ñoom la njëkk a tërbiya gannaaw bu nu amee ñetti at ca tërbiya ga. wax naa leen na bi muy woo ñeenti ñooñu di leen wàcce booba ñiy tërbiyewu ca daara ja mat nañ fanweeri nit. moo tax suñ Moustapha Lo daan ne kon Serigne Touba ñetti uur kese la mas a tërbiya uur bu njëkk ba mooy bi ñoom suñ Daam Abdourahmane Lo bokk uuru ñaareel ba suñ mën lumbe ca la bokk ndax moo fa wuutu suñ daam uuru ñetteel ba mooy ñetti téeméeri seex yi fi sëriñ bi bàyyi woon bi muy dem ci géej gi te boole leen woon ak maam Cerno Birahim. léegi nag bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñ na jamono ci Touba te moo fi njëkk a feeñ jamono am na ñu wax ne sax moom képp moo fi feeñ jamono ba tey sëriñ bi woo ñeenti jëwriñ yooyu na leen gan gi indaaleel na leen li ngeen doon wut. ca la leen yeewee daan ne leen gërëm naa yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm leen ma gërëm leen kenn ku nekk ci yéen na wax lam gën a bëgg ñu defal ko balaa mu fee jóge muy sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Massamba Diop sëriñ Dame Abdourahmane Lo Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ Ibra Sarr Njaañ daan na ko man moom li ma bëgg nga defal ma ko mooy naa sax ci la la neex ndax xam naa ne la la neex mooy li neex yàlla loolu rek laa bëgg nga defal ma ko suñu Tuubaa na ko defal nañ la ko. kan moo ca topp mooy Serigne Massamba Diop Sam Serigne Touba na ko waxal loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko li ma bëgg yaa ma ko gën a xam yaa ma gën a xam li ma bëgg waaye daal boo demee ba waxtu woo jógee ngir def ko ci man nag ma defaral bopp bi ba mu àttan ko nga doog ma koo defaral ma sama bopp daal ba mu àttan li nga ma nar a yan waaye la ma bëgg moom xam nga ko suñ dina ko defal nañ la ko. ka ca topp mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Touba na ko loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko li ma bëgg moo di taalibe ba njëkk a jébbulu ba ci ki mujjee jébbulu bu santul Mbàkke santul Buso su defee loo xam ne tey jii bàkkaar la boo xam ne suñ borom da ko caa waroon a mbugal nañ bàyyi taalibe ba te man mii ñu may ma kàttanu malaayika te mbugal ma. daan na ko maa ngi lay ñaan tamit képp koo xam ne dafa bokk ak man néegum ndey bu mu dem sawara képp ku bokk ak sama baay néegum ndey it bu mu dem sawara na ko loolu laa bëgg man. Serigne Touba daan na ko li nga bëgg nag dañ koy jaay loolu kenn du ko maye daan na ko boo waxoon ne li ma bëgg mooy bépp taalibe bu def bàkkaar ba nar ko yóbbu sawara nañ ko jéggal yóbbu ko àjjana kon boobaa ñu def waaye li nga wax ne kon bu naroon bu defee dara ba nar ko yóbbu sawara nañ la may kàttanu malaayka mbugal la kon loolu ak jënd la kon loolu moom deesul ko may na ko léegi nag loolu li ñu la koy jaayee mooy fii nga ko jaayantee ba keroog ngay génn àddina bés bu set na nga neefil alxuraan ñaari rakka. moo tax suñ Daam Abdourahmane Lo juróom-ñeent fukki at yi mu dund yëpp guddi gu jot da daan neefile ak kamil suñ Tuubaa na ko nag danañ la may kattanu malaayka gi nga ñaan ba boo koy def doo ci yëg dara. moo tax suñ daam ñi ko xam ne nañ da daan neefile kamil bu guddi gu jot te teewut bu noppee bu xëyee maanaam bu subaa du tee li mu war a def lépp da koy def moo daan jàngal doomi suñ Tuubaa yi teewut amoon na ay dogi boppam yoo xam ne moo ko daan jàng ak ay nawaafil yoo xam ne moo ko daan jagleel boppam te jotewul dara ak kamil bi nga xam ne bés bu set la. kon loolu moo tax Sëriñ Tuubaa daan ne yéen murid yëpp ameen ngeen ko njukkal moo tax mu ne nag ku nekk tudde doom moo tax nga gis kilifa yu baree dañ ko tudde doom ngir jaayante goo ko xam ne jaayante na ko ndax moom ba mu toogee ci Sëriñ Tuubaa waxul dara luy intérêt yi boppam waaye moom intérêt yi askan wi la waxtaane sëriñ bi daal di koy defal loolu mu des Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Tuubaa na ko loo bëgg ñu defal la ko mu ne ko naa lay gën di bëgg moom loolu la wax Sëriñ Tuubaa na ko defal nañ la ko sëriñ bi nag daal leen yeewi ba mu leen yeewee sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di ñibbi Njaañ ci kër ndayam ba mu demee daal di sanc maanaam Mérina Sarr taalibe ak mbokk yooyu yëpp jébbalu ci moom topp
sëriñ Masamba Diop Saam daal di dem Saam tudde ko maanaam sanc fa daal tudde ko Daaru Saam. ba mu demee mbokk yaag taalibe ñëpp topp ko jébbalu ci moom. Cheikh Ibrahima Fall moom bi ko sëriñ bi yeewee dafa daal di dem Ndar ndax booba xam na ne Ndar mooy capitalu Sénégal te fa la comme addee ji mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa di ko indil xam na ne fa muy gën a jàppandee mooy capitalu Sénégal looloo waral mu dem Ndar féete fa ngir xëy na li muy lijjanti ci addee di ko indil sëriñ bi foofu lay gën a jàppandee. waaye moom ca sansa ca bés ba fanaanul ñett ñi ñëpp bi leen sëriñ bi yeewee fanaanuñ ca sansa maanaam dañoo dellu ca sansa lañ dem. Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Abdourahmane Lo daal di fay des ba mu fa fanaanee ba xëy suba bët set sëriñ bi gis ko na koy Abdourahmane lan moo tax sa morom yëpp dem demoo mu ne ko man day fasuma ko yéene ndax day daal di koy leeral xesa bin jàlloon léegi mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ne sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor xama basasin na ko yàlla nee na lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo yaa war a xeetali mbindeef yi te mënee fu leen xeetali ci jàngal leen rek dugalal yoonu tarbiya léegi nag ba nga xamee ne waxante naa ak moom ba la ca aju yëpp waxoon nañ ko ba mu ko waxee mag ña sëriñ Adama Gueye njëkk a jébbulu sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ topp ci sëriñ Masamba Diop ci bisu ajuma jooju gaaw ga sëriñ Daam Abdourahmane Lo tasanteeg sëriñ bi yónni woon ko ci ab dëkk ba mu demee ba ñëw ak ya ca aju bi ko sëriñ bi leeralee li ko yonte bi wax moom sëriñ Abdourahmane Lo daal di ñeenteel ñett ñi jébbuloon ci ajuma jooju bi nga xamee ne loolu am na mu daal ne ko bis ba nga xamee ne nag bis boobu nag ci laa la waxoon ne la jébbal naa la sama bopp addina ak àllaaxira te addina jii ñu nekk jeexagul waxantuma la ak àllaaxira kon nag naka laay moomee dara ci sama bopp. ca la ko sëriñ bi waxoon na ko yow day boo waxoon leneen lu bokkul ak lii sax maanaam dana metti ci yow maanaam daal lii nga wax daal moo gën a woyof ci yow ndax yow dama laa moom yow Abdourahmane daan na ko moom gi ma la moom. mooy yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bi mu bindee ruu yëpp ruug aadama ba ci ruug ki mujjee judd ñoo maas ndax suñ borom moom buy def danaan innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ba mu ne kun rek ci la ruu yëpp am na ko ruug aadama ak ruug ki mujjee judd ñoo maas suñ borom ba mu dajalee ruu yi nag ca malawul axla daf leen a laaj na leen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax balaa ne ko aha kay moo tax suñ borom ne ko comme yow yaa njëkk a tontu yow laay jiital Sëriñ Tuubaa nee na ca la sama ruux yëg ne li yonent bi sallama ci la ko suñu borom waxee tamit na ko tànnal ñi nga xam ne ñooy doon saw xeet ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéenay xeet yi gën ci xeet yi na ko tànnal ci ruux yi ñi ngay àndal. Sëriñ Tuubaa nee na ci la sama ruux yëg ne képp ko yonent bi tànn rek ñooñu ñi gën nee na ca la sama ruux tamit daal di julli ci yonent bi sallam moo tax Sëriñ Tuubaa danaan wax naan sama ruux mooy maa njëkk a def salaatu ala nabi ci li yàlla bind. daan na booba tamit ca laa tudde xaadimul rasul moo tax kenn tudd ko bi ma ñëwee ma am ko moo tax mu ngeen faral di dégg ma naan jaamu naa yàlla ñetti junniy at boobu tënagun aadama mooy salaatu googu nga xam ne defoon na ko te diggante bi mu ko defee bi ñu jëlee roogi def ko ci aadama ñetti junniy at la loolu la Sëriñ Tuubaa jubloo wax moo tax mu leeral ko suñu daam na ko booba nag bi yonent bi tànnee dama suñu borom mission bi ma yónni faaw ma wut koo xam ne tamit dama ciy jàppale ma daal di tànnaat ci li yonent bi tànn xool ci sag ru jël ko bi ma tànnee ne suñu borom ruug yi day bëgg naa mu jàppale ma ci liggéey bi suñu borom ne ko ruug googu moom ruug dooñ suul la maanaam borom du dund day judd rek faatu te loolu laa dogal ci moom sëriñ bi nee na ma xam ne man yàlla mi ma yónni ngir ma doxal ko mission dana ma defal ay at ma jël ci sama at yooyu jox la ko muy juróom-ñeent fukki at mooy moo tax nga dund daan na ko nag sama at yi ma jël jox la ko looloo waral ma ne la maa la moom looloo waral ma daal di ko fay tey daan na ko nag bis ni ki tey moom yéen ñeent ñii yoon mayituma ma ñàkkloo ci kenn waaye nag dinaa la soppil ab liggéey daal di ko fay téye ba ni mu ko yóbboo Daaru Xalimal Xabiir danañ ciy gën a leeral buñ ci àggee kon sëriñ bi noonu la leen yeewee bi mu leen yeewee nag daal di nekk Touba diir bi mu nekk Touba tamit ndax Touba mooy fi nga ko fekkoon tam sanc ko tudde ko Touba ginnaaw bi la sanc Daarul Quddus ginnaaw bi mu daal di sanc Daarul Mannaan ginnaaw bi mu sanc Daarul Rahmaan mooy kër Sëriñ Souhaïbou yooyu yëpp ginnaaw bi waaye yooyu yëpp Touba ñoo leen mag nag am na ñu wax ne sax ne Daarul Mannaan ak Daarul Rahmaan am na ñu wax ne ñoo bokk même benn année buñ leen sanc waaye nga xam ne sëñ bi bu daan dem Daaru Xali ginnaaw bi nag la doog a sanc Daaru Xalimul Xabiir moo mujj yii ma wax ñoo ko jiitu nga xam ne buy dem ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo ba mu ko fa tegee day jaar bu jógee Touba day jaar Daaru Mannaan bu demee ndax foofu dañ daa wax ne suuf si dafa setoon lool te sëñ bi moom suuf su set fu mu ko mës a gis julli fa rek lay bëgg fa lay toog daal di fay julli daal di fay toog noppalu fa
ba ca kanam mu daal di jàll ci sëñ Daam Abdourahmane Lo bu fa jógee tamit di delluwaat Touba daal di jaar ci moom. léegi nag loolu maanaam mooy sanc bi nga xam ne sanc na ko Touba ak lu jëm ci mbirum daarul xuddus ak daarul mannaan ak yu aju ci yooyu. kon loolu mooy li aju ci sancub Touba bi ak ñett ñooyu nga xam ne sëñ bi tërbiyee na leen ba wàcce leen. kon émission bii di ñëw danañ jàllale waxtaan wi ngir gën a xóot jëm ci yoonu géej gi ak sabab li nga xam ne moo ko sabab. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.